Missirah TV, la chaîne toute actualité culturelle et religieuse. من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وخير خدم أجمعين بوكي نانغي لين دي نويو ci turu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké mi di xalifa Mame Mor Diarra borom Cham Serigne bi ne mi ngi nuyu bokk yi fi teew yëpp di leen sant di leen gërëm di leen xamal nag ne tànk yi mu fi ñëw tey tànki nuyoo la ak tànki ziyaar ak tànki ndokkeel ak tànki wan waa kër Cheikh Astou Walo ne mi ngi ñëw ngir ànd ak yéen ci bis bi di bisam ndax lépp lu ñuy defal borom Cham ci kaw suuf moom mooy ki ko war a def kon lu ci waay def rek moom nga ko defal kon Serigne Mbacké sëñ bi ne mi ngi lay nuyu yaag njaboot gi bi muy ñëwee mi nga ànd ak rakkam xam naa dis na ko tudd ca kanam waaye moo xam nga xam ne mi ngi leen di nuyu yi ni ak njabootu Cheikh Astou Walo gépp di leen sant di leen gërëm cant gi ngërëmal nag mu di ko daal ci yow mi nga xam ne yaa nekk ci bopp bi tax da nga bokk ci jëwriñ yi nga xam ne da nga koo noppal ci lu bari ndax mosula daggal dooñ woo bayut mosula déggit ci lu muy tere njabootu Cheikh Astou Walo gi nga jiite it taxawaay bi rafet lool ndax kenn musta ñëw ci moom di jàmbat wala mu ñëw ci moom di ñaxtu te jamono bind na noo xam ne njaboot gi demee nañ noo xam ne lu waay def nu wax ko kon sa taxawaay bu rafet ci njaboot gi ak ci kër gi yéegi na ko mi ngi la ci sant la gërëm nee na taxawaay boobu it mi ngi ci sant njaboot gi ndax xam nañu ne ñu nangoo toppee lañu ñu nangoo wéy ci ndigal lañu kon yéen ñi ñëpp mi ngi leen di boole cant googu ngërëm li di soññ it nag njabootu borom Cham gépp ñu xam ne noonu mooy doxin wi gën ku war a jiitu ñu war a topp ci ndax kat xëy na jamono coow mën naa bari yëngu mën naa bari waaye lépp lu ñu dégg nga yëngu lu mën ni doon it luy sagal kër gi ak luy bañ ku ko xeeb ak ku ko suufee rek lay doon kon loolu xam na ko baax mi ngi la ci sant baax di la ci gërëm di leen xamal ne jëm ji ngeen defal bis bi it nag ku ko mat a defal la mu Cheikh Astou Walo ndax fi mu féete woon borom Cham féete woon ko lislaam ba kenn mëntu tudd njabootu borom Cham ak liggéey borom Cham te boolewu ko ci kon bu ngeen dikkee di ko jëmmal tey yéen a ngi def lu mat a def mi ngi leen ci ñaanal bépp jéego boo xam ne jëf nañ ko ci bépp xarafuñ ci jàng bépp ñamuñ fi lale yool ba yàlla na ko yàlla jotal Cheikh Astou Walo Mbacké ak kilifaam ñam fekk ak ña ko fekk ñëpp di leen ñaanal yéen ñi ko taxaw it ngeen yàgg koo taxawee te daje ci ngërëmul sëriñ bi nee na moom daal ay tànkam mooy tànki nemmeeku rek ndax xam ne li ko waral lépp ci dëkk bi yéen a ngi ci ma nga Mbacké waaye nag xelam dal na xolam sedd na ndax wóor na ko li ngeen war a nekk rek ngeen war a nekk kon nag mi ngi leen di sant baax di leen gërëm te di leen dénkaat njaboot gi
te di leen soññaat ci yi ci kanam ndax mi ngi bëgg a door tàmbali ab liggéeyam te ginnaaw yàlla yéen la ca jiital ndax yéene ak njabootam li mu fas yéene daal mooy lépp lu muy def ngeen xam du ci umpalante ngeen dara lépp lu muy wax it du ci réeróo yéen kon nag lépp a ngi seen loxo ñu laxasaayuwaat ci kanam keroog Mbàkke daje bañ fa daje woon liñ fa bokkoon tànk yëpp dégg ngeen ko jiitu lu ci kenn nag bàyyi leen yàggat yéen juru yéen njaboot gi kon mi ngi cee soññiwaat bu baax a baax yi bokk ci góorgóorluwaat bokk laxasaayuwaat ba mag ñi fi jiitu woon lépp lu ñu liggéeyoon ci kër gi rek ngeen ñaanal ko te jàppale ko mu fas yéene def lu raw loola ndax loolu mooy yéeneem kon nag mooy pas-pasam kon nee na mi ngi sant njaboot gépp di gërëm ñëpp kàddu yi nag gënoon na fay gudd gënoon na fay yaatu waaye nag dañu ni tënk ko noonu rek waaw xam naa ne ko sëñ Bassirou waxee moom day xam naa am na yéen it nemmeeku njaboot gi fu ñu ne mu teew fa saafonte ak ñoom waxtaan ak ñoom ci yéeneem ci liggéey kër gi ak yéeneem ci njabootu borom Saam gi loolu bokk na ci lu tax tey mu njëkkee fii tey teew ci bis bi ànd ak yéen liggéey bi bu fa jógee it nag bëgg àgg ci kër ga bu fu ñu toll ci liggéey bi rek mu xam ko ànd ko yéen waaw daal mooy tànk yi nga xam ne moom lañu kàddu yi nañu ko jot li te moo doon ay tànkam di leen sant di leen gërëm di leen ñaanal bis bi yàlla nañ ko yàgg taxawee te lépp lu ci yàlla suñu jot ci kilifa yi ñu koy ñaanal ak Cheikh Khadim ak borom Saam sayyidina mawlana muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi sawi ridwani wa tamkin sëriñ bi ñu ngi lay nuyu bu baax di la delloo am nuyoo di nuyu suñu kilifa yi nga àndal yëpp di say rakk di nuyu njaboot gi teew jotaay bi yëpp ak mboolem ku bokk ci njabootu sëriñ Cheikh Asta Walo te teewoo ci jotaay bi di delloo sant suñu borom bu baax tabaraka wa taala di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di yaasal suñu jaayante ak Serigne Touba di ñaan ci barkeeb Cheikh Mouhamad Diarra jataay bii nga toog yàlla na yàgg lool te lépp fees dell ki ndam ndax sa ndam rek mooy suñu ndam soo ko amee rek ñoo am luñ bëgg saw doxin nag yàgg nañ ko rafetlu ndax yàlla boole nañu ci bu yàgg ndax man mii toog tey 85 laa ñëw Misra ñu bokk fi nekk ba bis ba tey tàggoowuñ suñu dara ump la waaye sa dara umpuñu mboolem koo masalee ci kanamam mu féete la kilifteef liggéey nga ko liggéey bu sell te yooyu yëpp ñoo ko àndoon ak suñu waajur ya kon tey jii boo demee ba toogee jotaay suñu Mor Diarra bàyyi ñu fii ci dëkk bi nekkal ñu Mbàkke li nga xam sama xel dal na ci nun fa lillahi alhamdu boo mutoon ñun ñooy manqué lañu war a doon waaye yow li nga war a def lépp def nga ko li ci suñ kanam nag fas nañ yéene lañ daan def ci say kilifa day yokk waaye du wàññi ko ndax ñun suñu Mor Diarra la ñu am cër nag kala ko sédd bu soxlaa ci yow war na laa yomb war nga koo def ak xol bu rafet ak xel mu dal ak bëgg gu mat sëkk yooyu yëpp daje na ci noonu incha allah fas yéene daal danañu la gunge ci liggéey bi ba lépp loo war a yanu suñ ko attanee doo agsi ci yow incha allah loolu mooy suñu pësteef de sant nag ci jataay bii lool ndax bis bii dañoo amul lu dul moom kenn ku ne la nga am Serigne Touba la la ko may da nga koo yëg da nga ko fonk bis bii nag Serigne Cheikh mi ñu koy defal bàyyi Serigne da koo tudde woon santal Serigne Cheikh Serigne Touba santal Serigne Cheikh Serigne Touba loolu laa wax ci bis bi sabab ba it weesuwul rek jëf ju mag jam defoon ci ndigalul kilifaam Cheikh Mouhamad Diarra dem fekk Serigne Touba ci yéen jaayante ak Serigne bi mu nangul ko kon bisu fàttaliku la bi ko bàyyi Serigne di sàkku ci Serigne Saliou yàlla na yàlla taas ñu ci barkeem ba baxee baaga da ko boo bis day bisu murid yëpp te maa ci war a jiitu am lu yëkkati jox ko ne ko dañ ma ko defal café suukar kon bisu murid yëpp te doomi Serigne Touba ko seere liggéeyam bu barkeel boobee nag moom la ñu fàttali ko rek doomam yi nga xam ne ñoom la fi bàyyi woon te yàlla dogal ñoom ñëpp ñu feeñe fii ci dëkk bi muy liggéey bu yaatu ndax am na fi ñaar fukki at ak ñaar yoo xam ne génn ko dem fenn ci ndigalu waajuram
ba war a ma Mbàkke rek moo ko fi génne kon liggéeyam boobu rek lañu fàttaliku di ci ñaanal doomu yooyu nga xam ne ñoom la fi amee ñoom ñëpp te ñu liggéey ko liggéey bi yaatu ñoom itam di sàkku nga ñaanal ñu leen ba seen tuyaaba fu mu toll di dolliku seen leer di yokku te yàlla tax suñu seen barke di bëgg ci jotaay bi bu baax di sant mboolem nag koo xam ne fekke nga ko ak ku koy gis ak foo ko mën a gisee ndax lu rëy la ci noonu tey jii kilifa guñ mën a am fii ci dëkk bi mu fekk ñu fi yaa ñu ci gën a ñor ndax yow la ñu sagoo bu fi ñëpp ñëwoon te ñëwoo fi mën na ñëw wéet waaye boo xasee ñëw keneen ku manqué yëgatuñ na ñëw na ñu yëgatuñ na ñëwut ñun moom suñ bopp dong lañ bëgg te suñ bopp mooy yow kon ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di ñaan sa taxawaay yàgg wér gën a yokk man gën a yokk yàlla bàyyi la sama xel te lépp loo sumb suñ borom defal la ca ndam ci barkeb Serigne Touba kàddu yi ñu wax ko ci turu njaboot gépp di gërëm ñëpp nag tey sàkku nag nga ñaanal ñu bokki taalibe yi nga xam ne ñoo tax ñu mën dara ndax ab sëriñ moom fu mu toog di wax lam def bu dee lu jag la ay bokki taalibe la ko àndal bu dee lu néew la ay bokki taalibe la ko àndal te fii ñu toog juguñu fi te li fekk nañu fi ci barkeb sëriñ bi te defal lu ñu dara yàlla nag defal lu ñu Sëriñ Tuubaa dara ay dongo rek lañu waaye gëm nañ ne Sëriñ Tuubaa la ñuy liggéeyal ñoom ba saa bu ñu jógee fuñ nañu fekk ñu fa lu ñu sant ñu def ko lu ñu laaj ñu joxe ko kon yéen bokk taalibe yi nga xam ne tam yéen fekkee jotaay bi ku ci xàmmee wutoon Serigne Cheikh Mbacke Ismaïla moo nekk di toog mooy xalifa Mame Mor Diarra tey yàgg nun ci dëkk bi loolu noonu ma ko waxee rek 85 daal ñun fi la nga fekk mu dëkk fi bu yàgg moom mosu koo génn ba tey jii muy Serigne Mor Diarra kon nag lépp ndigal loo xam ne dégg ngeen ñu jox leen ko tudde ca baatu Serigne Mor Diarra moom mi moo tax ci loolu danañ ci wax lii Serigne Djily di wax léegi am na sas wu ñu fi yónnee bu yàggut yëgagu leen ko waaye na ngeen yëg ne liggéey Mame Mor Diarra bi muy liggéey muy jumaa ja sas nañu 7 millions bu ñu waree ba ci suba sa lañ ko war a yóbbu incha allah kon fu waay dem na ko fa yóbbaale dañu waajal ko incha allah waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf